te wax ji mu fi waxoon ci fan yi passé. noonu daal ñu ngi noonu rek affaire Modou Fall moom mooy sax bëgg sore quoi. da nga bëgg li gars yi wax ni sax ma jaaraat si quoi. da nga jënd glace wala. waaw non pas glace mosuma jënd glace du ma bëgg li ñoom li ñuy développé ma siy dugg man du ma dugg si ay géemu jàmbur boog. mais kon wax ji ma wax dalaa neex quoi. boobu lan la wax. wala boobu lu mu wax. yow laa koy laaj dégg nga ko. waaw lu mu wax léegi yow mi ko gëstu ba posé ma ko yow moom lu mu wax. kon déggoo li mu wax. dégguma ko. doo déggul li mu wax man du ma la. non mënu ma déggul lépp mënu ma taxaw jubbu sama. ndax ne da nga ne li ñi di wax yëpp man du ma toppaat wax ci. parce que gars yi ñoo si nekk di débat Sénégal dañoo bëgg benn hors sujet benn mot bu am ñëpp topp si di si débat mais comme gars bi demoon comme waa Dubaï wete puubkat yooyu noonu. ñu puuboon si kanam gel bi temps foo tourné si débat yi puubu Dubaï. dayu nii dayu nee. nit ki da ngay xool loo xam te ne nit ñi ñu koy laax-laax suufat nit ñi war ko wax ñu wax ko ñu xool nan la ñuy demee élection 2024 tu vois ñu xool nit ñi nan la ñuy amee job ñoom maire bi ñoom maire yeeg ñoom ñi fi nekkoon di maye seen alal ñoom mais seen loxo dafa dagg léegi parce que élection yi passé na léegi dañuy xare élection yi des 1 an nu ñëw nag mel na ay dëmb si kanamu nit ñi nag. mais gars yi topp leen. jeex na yow daal li ma la posé doo ci wax quoi yow lenn maanaam ku ñu defal laal comme mu mel ni Modou Fall li mu wax su ko neexee mu sant waaye dañ ne la dañoo gis réew mi mu naqari nee na ndogu li ko kii jox maanaam suukaru koor mosut am suukaru koor bu duune noonu président lim ko compal bañ na ko ba mu ngi wax ci daamaram bi waxee waxam ba naan ku mu naqari sa maam na taal gaz toog ci loolu kon yow naqariwu la quoi neex na la. mais loolu am tam wax loolu gis nga baadoo la boo ko mayee moom nga ko li mu wax noonu am na si droit parce que dafa dem ñu may ko teral ko mais xaw ma lan la wax ba ñu may ko mais am na droit taxaw ni kii rek may na ma lii comme naq nga toog sa fii ku ne sa bopp ngay jéem a benn instant bi tamit am na ma topp si ay problème jàmb naa ay kii lii mënu ma tàkk si kaw ñëpp Modou Fall moom moo dem si fi mu dem engagé ay sarax sibiti gën leen kër ga ngeen seen waaye ba leen ma ñoom ak lu nu mën a dund ñoom seen biir la ñoom pouvoir ñoo far ñoom ñooy ànd si seen biir gis nañ fi la kaada Cheikh Ba ak kii nii sama waa ji ak Bamba Fall ñoo doon lekkante léegi ñooy àndaat ñoo bokkaat benn président Bamba Fall léegi ko la conseiller Macky Sall la après dégg naa mu naan léegi Macky Sall moom da koy fal bu su bëggee mu fal ko 3e mandat Bamba Fall moom ñun ñoo ko fal maire yi ñun lay neex mu àggale maire bi neexul ñu dégagé ko moom amul ku muy fale comme du fal ñun ay Macky Sall amul sa wax ak moom ay nii xam lu ñuy xaar 2024 ñun ñu xaru ñu ñamee xaru ñu wàcc ci terrain bi nekk ma fii di guerre wala di créer leneen ñun ñoo faloon suñu maire ba ma fal tey mu dem ba war démissionné dafa transhumé lan wax boog transhumé dem si nekk conseil présidentiel Macky Sall te pourtant ñu xool contre Macky Sall moo taxoon ñu wooteel Bamba Fall Baye Fall contre Macky Sall moo tax ñu wooteeluñu Cheikh Ba su fekkoon woote rek Cheikh Ba suñu carte moom la nga koy sànnil mais tey doo fal nit ba mu ne lii mooy war lii moo gën a garaaw si adduna bi. moo gën a garaaw li nga fiy gis temps yii yëpp. ni ñuy xeex léegi yow njiit yi bu ñuy juum. njiit yi bu ñuy juum di tarxiis mais fan la population baadoole jëm. lu jar a laajte la lu mbir mu doy waar la. ah lu mbir mu doy waar la mbir mu metti. gars yi nañu wax si loolu. acca sànq kii naa la nga jënd glace bàyyi ko damay dugg fële ma yaatal dugg nga ci politique su mu ne politique sama xel dina jëm ci élection législative yi mu di gis nga coow li xew ci parrainage yi gis nga liste waa Yewwi ak wii di Wallu wi lan ngay wax foofu noo ko jàngate coow li bëri na de du fekkee nar nañoo dóor ko. ñoom politicien politique xaj politique wëyu politicien ñoom toujours nit ñi dañuy jël ko le peuple bi di leen rouler ñoom ñuy manipuler le peuple de Sénégal bu la neexee suba ñoom ñu yëngal town bi. ci nan. seen mouvement yi mais mouvement yi nga gis ban njëriñ la amal dëkk bi. mais lu leen la kaada Idrissa Gana Gueye mii nii ñëpp si waroon wax. ah oui. ñoom ñëpp a waroon jóg mu nekk seen frère ñu ni Idrissa Gana Gueye solul marque góor jigéen mais ñii taxaw du seetaan parce que Idrissa Gana Gueye xëy na ko tubaab yoo ko dimbalee mais xëy na bàyyi fii la jàngi wala fii la màggee wala fii la defee lii mais avenir lépp xoolal Europe la ndax ñooy fay fii neetaan moo fi am te budget bi gën a ngand xoolal 500000 la
te boolekaay dañ lay liggéey sànni xeer bu doon soxla match bi ko balaa mu jeex sa bopp toj. moo tax gars yi tam bu ñu demee toxu feneen. dem tukki dem di wuti lu nu moomal seen bopp. lu nu jaayante fii. fii moo metti. nga ne opposant bi duñ bëggee génn ci élection yi ñu jëm nan la ñuy def. il faut ñu suude wu def nan opposant yi. ndax coow li bëri na yeewi de. man benn candidat laa fi gisagum. waaw mu di. muy Sonko. Macky Sall benn candidat laa muy Sonko. benn. et puis na bàyyi Karim Wade tam mu ñëw. na bàyyi jàmbur quoi mu ñëw bokk ci élection parce que ñun dañ ko soxla. mu ngoog acca du fekkee man ni ma koy waxee tey daa mel ni loolu la ñu amoon ci point wala bëgg nga yéen ñu dugalaat yenn point acca comme ni ma koy waxee gis ngeen li 10 000 problèmes jot a développé am na solo waaye dañuy yaatal laata ñuy jeexal seeni temps la ci defee te bëriwul sànq wax nga ko mu di coow li nga xamoon ne am na ci fële ne mu di Dubaay coow li nag bëriwoon na te lu ci ëpp Sénégalais kenn rafetlu wut ñu leen di gis ci lu mel noonu nga ne loolu lan nga ñu ci mën a indil comme yu leer. gis na affaire Dubaay boobu noonu. yàgg nay am Sénégal. fii. non dama lay noonu ma ni yàgg na am quoi. ba pare dund fee. ñoom jaaroon su ñun mais su ñun noonu jaar ñun ñu jaar suñu ay mbokk xool sénégalais jaay leen. boo fàttali ko 2021 bi 2020 bi genre affaire yi xool amoon na lu mel ni quoi. ñi dem bay dëkk gars yi di leen tëddee di leen def nii. léegi bàyyi nu mu tëddee léegi da ngay tëdd ñuy puub sa kaw mais ñay dem foofu ñu leen di puub. booleeg xaj. mbir mu doy waar xaj di la def golo ndax weccit bay jullit ay milliards gondi ko. jullit dëgg. ay millions. jullit dëgg. jaru ko. fii lu fay def day feeñ. yow boo xoolee ay feet ay weeru koor sax gars yi xam mu ni jëm. Dubaay. ngir lan noonu. borom alal yi dem paaw na li foofu fay na dem dund seen saayir. gars yi loolu nañu dund nekk si lu leen neex. dem ay Paris vacances dal hôtel wut sa benn wata miss yóbbaale. te loo foog si image yi ngay seen à travers l' internet ñii di cagal si internet yi. gars yi dañuy tukki beneen temps dem dafa dóorante du ñu dóorante Sénégal dañuy am na lu mu leen. loolu lépp am na ci. dañuy paas dem Dubaï wala ñu paas dem Paris dem def ndey lu leen neex ñibbi si waat Sénégal toog ñu teg. ba tey bàyyi su vidéo bi génne tey nga taxaw naan non pourquoi ñu publier sama vidéo te yaa ko def. sa xot yi boo ko génnee da ngay dee ba dund sa xot yi di feeñ. kon loo tax sa xarit Adamo di leen di def lim leen di def rek. sa xuur yi mooy loolu quoi sa xuur yi boo ko génnee noonu lay demee tamit ba dee. voilà. cay doy na waar dem waxal loolu quoi ñu dem liggéeyanti xool problème bi nga xam ne moom moo am si temps bi. nit ñi di ko dund ndax lu ñaaw. nit ñi di def lu bon ndax xaalis. lu ne jaral na leen ko sacrifice tungane mbaa puune sacrifice ray mu ndax alal sacrifice kii pour doon lii mais da ngeen xam ne yàlla leen gën a pare foofu. jërëjëf. atia 10 000 laata ñuy tëj suñu émission jeexal ban message nga bëggoon a lancer à travers jëmale ko ci ndaw ñi waaye jëmale ko ci li nga xam ne mu ngi xew saa su nekk ci biir réew mi bu dee ñaawteef. waaw li may waxaat rek mooy état jël responsabilité tu vois waaw war a yor xool ak sécurité nit ñi agression yi bare na agresseurs yi bare na te léegi-léegi gars yi dañ lay agressé dañ lay jam dañ lay sàcc dañ lay siif loi bi pour ñun la loi bi ñun la war a surveiller mais pas ñun ngay gis benn gang bu jaar si benn koñ nga bëgg ko rey yaa xam nga nekk gendarme yaa xam nga nekk policier yaa xam nga nekk leneen mais ñi nga war a jàpp nga war a jàpp yi da nga seen autopause jaar fi tey romb ay cega yu bare du leen sax lijjanti romb gàncax yi du leen sax xool. romb kii te du leen. déggoo ma de ndax lan noonu. mais xëy na ñoom li lay dafa mel ne que rond point bi rek tey dugal si tali bi nga xool dama si tali wax oto yaa ngi nii te policier ñu si ko waxtu tali bi. doonu surveiller kii bi am oto yi ñu ni jàllee ba tey benn oto mooy jóge fee ñu laal lampam mu kere embouteillage gaare 4500 oto ndax da nga mer ndax yow militaire ndax da nga siiw ndax ministre nga ndax am nga grade te kii ñoom ñooy ñan wala ñun dañ leen faaw dañ leen ragal waaw yow. jërëjëf ayca kon ñu bala nga tàggatoo ci lan ngay tàggatoo. waaw di bëggee tous les Sénégalais di wax rek gars yi nañ bàyyi seen xel bu baax a baax ñu bàyyi suñu xel si politiciens yi ñu bàyyi suñu xel ci ñiy sacrifice nit ñi ñu bàyyi suñu xel si toutes les populations de Sénégalais run muy Dakar people.